alaykoum yeen setan Dakar Vision ñu ngi nuyu bax ñep rek di la wax que ñang émission taba taba mu nek émission bo xamantene mi ngi dugg ci kër yi di dem ci mbéd mi ruk ruk yépp fep rek fuway nek ñu and ak yow wala sa ngambax tay ma nek fi ci gëdjé waye Baghdad li mam lay and ak benen bo xamantene mom day door war xarul kenn kep rek ku ko jappalé mom mi ngi door war xarul kenn mu and ak mom sama sëriñ na nga def wa ma ci jamm bu baax tour bi Lamine Bey Lamine Bey ñu fekk la fi ci geuy way ñu ngi ci yaangi doru bar est ce meun ñu xam ban métier ngay def waaw man ma ngi def métier bo xamanteni métier art la ndax tay bécé bi dafa guddu bi nga xamanteni bima baye jang dama dem di liggéey fin nan village artisanal bi nek geuy way fala jëlé art bi bima jëgé ci lolu nonu ci la dem dadi dem di liggéey art bi masqué affaire yoy non ci la paré ci lolu ñew ji di def soxna yi pose yi xef yi ak tatouage yi ak pose ongul yi bu mo jigé ci lolu non ci la ñewé di door ay darab yi ni makoy door bam ak tamit di peinture ay yéré ba xam ni dang ko jang wala jangloko art bi dafa yag ci man nak waaw ndax man mom même bi may jang sax sunu musé ma xa daan bindal ci tableau bi man daf ma dan wo di ma wax mo bind tableau dessin yi sax dama ci dessiné ci cahier kon art bi yag na ci trop taw ba jugé dem village artisanal di liggé ci ay masque di sitaré ay masque di len encre lol non mo indi ligne yépp indi di peinture ay yéré fum don essayé ni na la won yéré yi nga xam ta dama koy défar damay ték yéré peinture ko ba melni luñ daminé ba li nga xamanteni damina sax du ko yobul dara waw dama ci amna fi ay teyeur yu bari yo xamanteni man dorul ay yere dañ koy sol ci ay ngenté dañ koy sol ci ay lepp da ngay ko am xewam sax ma defral ko yere bu rafet mu sol ko mu dak damine ban ko dalay liggey ba legui yag na wala yagul yag na nak yagul ndaxte aduna mom lo gis rek nank la waw ndaxte lo gis rek nank la si pose xef yek pose wey yek tatouage ci la ñek nak manam bala nga liggey li amna doon liggey dama doon pose xef pose wey tatouage yoy la doon def ya koy def ba legui wala ma ngi koy def ba legui damay pose xef damay pose wey damay tatouage bagage yaangi ni damay liggey fi am yag nit ñew ni salam alaykum soxla ma ni ma dama bëgg pose ma bayyi tek mu wow ma tok poseul ko suma ko poser la paré mu daali dem lan mo tax nga choisir liguey bi métier bi ni baña tok rek xam nga affaire yi mom nekul chaque jour tout temps lepay neex légui mom da ngay liguey ci peinture bam yag mu xey taxaw ñu nekkat ci lenen mo daali dugg ci ay darap ndax affaire yoy nonu ay événement lay gëna dox ndax téri mom seen liguey événement la bu événement bi taxawé nak comme liguey bi ni instant bi nga xam événement amul dara amul da ngay nekkat ci lene lolo waral ma nekk ci ni may met na nak ndaxte frais yi ak taxaw bi da ngay yendo taxaw ba ngon wala ngay poseal nit di yendo pose suba ba ngon tok ni xam nga dafa met sa ndigil day met lolo ngay taxaw ba sonu yow boy liggey bi moy liggey li damay yendo taxaw damay taxaw dem jël affaire bi defarat jogé ci lolu raxas ko suma ko raxasse dem tek ko ci naaj bi jabante yoy non ñew tek xëc ci lal wër xam nga lool day metti day bo tedde goudi mom day metti trop da ngay waaw yeen tan support ngay liggéey manam ay yeen ci nga liggéey ay kaas wala ay lo liggéey ci ki bi kaas yi tamit dama koy liggéey dama koy defar kaas yi comme genre li ni barada yi dama koy peinture dama ka daan peinture loxo après na la won bo xam tane dama ko peinture lox la ko peinture amna tamit peinture bo xam tane peinture ki la estocage la lay don quoi dang koy tek tamponné ko ci mu kawé mu rafet ya may deg li nga bëgg bind lepp nga def ko ci mu nice lepp papa chéri ak je t'aime mon cœur ak affaire yeb dang ko ci def ni ci affaire mu rafet deg li ngay soxla ci ay matériel est ce bari wul matériel est ce bari li ngay soxla wa damay soxla matériel mom ba par damay soxla lo xamanteni xaliss bo xam da ngay jënd matériel yi ndax té lo gis rek amna ay matériel
il faut nga am matériel yu doy diko liggéey li ni rek dafa am matériel yo xamanteni famuy joggé dafa sori avant mako gis rek bako ci def rek dama ko lijeenti ba sonu ndax dama ko daan doré benen liggéey bu bokut ak liggéey bi leen ko wara liggéey OK leg ma gis la nga def ben dara bu wex dañu ande fa lam xol lam fay liggéey wa ñu ko fekk légui mu na ben dara bu wex fasene liggéey dañ koy bayyi mu xol ñu xol lamu job inshallah waaw comme dara bi ni rek ngay def waaw sumay liggéey dara bi dama xey di door dara bi comme ni ma la waxon sank rek deug la bay da ngay taxaw ni di door ya ngay deg comme taxaw ma la waxon sank ni la démé dama yendo taxaw ni so ba ngon di door affaire ko nga taxaw ba son dal way ni la taxawé chaque jour di door affaire yi mais li ni ngay yor li comme ko job li ngay yor ni non li sam ben way man ak mom ño ci liggéey mom li rek lay liggéey mom li lay liggéey quoi mom koy defral essayé ni man motif mu am rek damay dem jox ko motif man may dem génné sama motif bop OK xam nga man li autant dama yakarone nga jël ay pinceau diko dessiner quoi wa non lolou bu ñëk la woon avant li di génn bu ñëk lolo gennon da nga daan jël loxo yor pinceau di dessin mais lolo boko bëggé def ci li ben bu ne nga def ko ni fi ngay fanan té ben daram nga xey défar bo xey mais comme ni li essayé ni boko défaré ni di nga mëna xey défar lu mat plus de 7 drap wala 8 drap di nga xey défar ko ben journée wala ba 10 sax bu féké ni yow gaaw nga mais comme boudé bu ñëk ba pinceau la dal ñal diko liggé comme li nga wax non peinture ba mais comme wa la nga daan doré quoi mais comme ni essayé ni li nga xoy doré ni mu gaaw ni ya kon legui ni bo am tayji drap bu bari ni ko mën job ngay xey door lu mat 10 drap wala 8 amay de comme ni rek ngay def drap bi ni nga xoy doore quoi mais li ni aussi est ce que soxla ko lay jappalé wa damay am kuma jappalé amna sa ben rak bo xamanteni mom fi jappalé sama rak la ko xarim mom essay day jagn quoi mais bu wacce rek day ñew dima jappalé ak sama fa metti taxaw bi dafa metti ngay tourner chaque fois metti na day ya da ngay tourner à chaque fois gis nga comme ni da ngay door ni suma door ni bu jexé ni dama nan ko rek door ma ben kuddu mu door ma ben kuddu bu fa waaw comme ni quoi waaw comme ni mom momay door kuddu ni xama momay jappalé pe ki soxna fi prince ay momit non lay def da jangal dal da jangalé waaw waaw comme on l'a bien vu sank lañ and ak mom dama feulé ci table bi gis benen drap bu wex mu def dessin yu bax yu nice machallah dañ and ak mom aussi ba légui ni wax ko numu def ba réaliser drap bi ni ak yeen matériel la sorop bu liggé drap bi comme ni ko doré ni rek amna rouge ni paregul sax lolu premier ki la tampon la paregul ni quoi non paregul li premier tampon la ni rek après ngay defa finition yo xam tane yenen ci bir lay don yu ndaw quoi ay cœur yu ndaw wala ay bindu yu ndaw mom nga ci def pour mu finitioner quoi pour mu fess lolay fessal drap bi mati aussi sans gis na la bala ngay liggey ni ngay toyal drap bi be xam nga boko day jënd bu nekk ci bal bal bi day lem quoi drap bi day lem bo bëggé drap bi tali nak ñaret dang koy toyal pour wër ko mu wowe day talal ñaret quoi lolu système la quoi pour bo liggey quoi muy baña am ay kër ni baña calé légui nga né parégo ba légui andax finition ñoo dess finition yi même comme lan parce que légui nice na ni wa no xama jigéen ñi mom dañuy bëgg chaque jour lo xam tane day fess day xumbu day rafet bind ci ay bind yo xam tane ay je t'aime mon cœur xam nga ay ma raison de vivre ay love yu xam nga merci bla bobu gis na que jigéen ñi chaque fois loolu lay am quoi ay je t'aime mon amour mon paradis lo pour lan la wa no loolu xam rek pour ay wax yu neex la rek ay wax yi neex la rek yo xam tane pour neexal sa jëkkeer rek fu nday saani lo mëna def pour neexal sa jëkkeer xam nga lal darab xam nga defar kaas bind ci xam nga lal nap bind ci yépp pour sa jëkkeer la rek xam nga nekkul pour lo xam tane pour waaw pour sey la rek xam nga jigéen ñi mom chaque jour yaangi gis ñom waaw mëna ñom ño far dal mëna ñom ño far on waaw sama gaay lañ waaw fait passe ni Saint Valentin xana ba ñu commander waaw Saint Valentin bi rouge noir yi ay dooray darab rouge noir yu nice yo xam tane Saint Valentin bi lay doon am nañu bari ñoo xaw ñew nañ ma défar leen Saint Valentin bi rouge noir yi waaw fi bari nañu ñew fi di défar lañu bari sax
comme suma ñëw tay ni ben drap bu wex né lam ko soxal légui est ce mëna nek waaw dang ko soxal légui ni non bo ñëw ni dama bëgg défar drap bu wex comme ni bo ñëw dang may commande rek né ma légui dama bëgg défar mako suba tay ji man la waaw mais boko défé tay suba lay paré ndax dafa wara wow nek lo xam dang koy def rek jox borom sans day jël temps wow foom wo logo tok nga xam du tass def dara dang koy defal baye ko mo bo ko nga do ko jox borom bo ñe ni ma tay man la suba rek deug manam bo paré ligéy bi ni dang koy batch paré jox ko borom wala dang koy jox borom ni non ni dama koy lem bam rafet paqueté ko bo ñe ma jox lako amna ci ay commande yo xam dama koy defar diko yobbu ci dëkk yi ay Touba ay Worosogi ay Fouta xam yeup damay yob ay darap kon defa ngam commande ñu joggé ba photo ñu fi quoi wa defa nit wooma téléphone ni ma dama gis darap yi ngay défar ni ak ni la démé ma défaral ko ay darap lu mat ay 20 darap ba 25 30 darap paquetal ko lepp dafa ko sumu stack dool ko ci oral photo mu dem kon am nga xaliss non man dama comme li nga wax ni sank ci commencement bi rek taba taw bob mo waral may lal fi lal fe xam nga suma amone xaliss teurin damay rombu fi damay genn keur gi dem outil place waaw lolou lay ñaan suma borom out place bu mag bo xam tane dama ci do darab yi def ci affaire yi di jaay lenen ak lenen pour place bi jouer mais instant bi ñak xaliss sama waral ma ñew fi ci keur gi di fi joge xam nga keur gi xalé yi di rombu xam nga li lal muy tass fi xatna quoi fi xatna aussi won nga manam fu yaatu fa xamne ding fa nek ci teleb ñep gis la quoi parce que fa nice waaw fa nice xam nga dafa warona mëna rombu fi warona mëna rombu fi ndax job bi ma bolé yépp suma ko bolé won ci ben place wa kon waxatun lool ban job nga am ku a part bi ñan nga am damay pose xef damay pose ay xef boy xef yi damay pose ongle damay tatouage wa tatouage keli nginte yi xewé yoy dama len dinga ñew ma poseal la xef poseal la wé tatouage la alors noko géré ak li ni du met ci yow wa non comme ni rek da ngay door xaar mu wow may poseal la mais da ngay to xaar ma ni ma poseal la te nit ñi dañ may fex ba fi sama kër ma len di poseal dañ may fex ba fi ndax ku man mom kuma xëss ba poseal mom wa sayé mom yow da ngay ñëwaat lu lay wo sax do ko xam ni comme liggéey tay ni dañ lay fay liggéey bi joxe ben drap bu wex nga ko peinture bam nice est ce que li lay fay da nga mëna genn bo calculer li nga jënd yépp da ngay taba rek liñ ci am du bari ndax mom nit ñi mom bo nekké sa kër wala nga nekk fenn liñ lay mëna fay sax par rapport ak bo amé place estimé wu tok mo na chaque fois bo liggéey da nga wara am place bo liggéey ndax gaay mëna la jox sa valeur xam nga valeur mom moy place wut place est ce que affaire yi mu rafet nga am ku ñew bo nekk tokol day tok nga jox ko li ngoy jox comme commande la nga dooral ko dina la fay prix bo xam dan sax comme ni ma nekk sama kër ni am ñoo xam day ñew ah ki ma ngi kërëm nan dem lu ko fay rek mu dooral la wa xam nga taba bi li nga wax ni sank mo ci nekk dun la fay la ca war quoi dun la fay la ca war dan lay fay rek waaw ni la wa koku dal mais ba am sa place mom mo lay may valeur moy place moy may valeur liggey wa comme li nga wax non sank rek ba am place mom lu neex lan lay fay essay ni damay pose xef di pose we damay defal ay ki ay kaas ok ay tas le comme kaas ni fu done essay ni ok ñu xol noko defé fo nes quoi gis na gaay di jaay melni ay mon amour ak je t'aime gis na ko comme ni essay ni man suma ñewé dama la koy dooral ni quoi xam essay ni liggéey bi mom mo nekk ni mais liggéey bi dama jël sa temps quoi door ko am bi colle bokol peinture wa bi bokol peinture bi colle bi la bi original am na no xoy amne da ngay door ko ni déjà mi ngi bëgg nice da paré gul wa lool loko am nga bu affaire yi lo gis rek loy gëna dem di gëna am inspiration wa dëg manam li foko jël yi fok fu nga jël yi li ni rek cher la def wa ndax un mètre bi ngay jël bo jëndé un mètre bi da
Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu as un bon appétit. Je ne sais pas si tu as un bon appétit. Est-ce que nous sommes un problème? Tampon bi la. Je ne sais pas si tu as un casque. Je ne sais pas si tu as un casque.
man dal bayil ma ci peinture bi ak tatouage bi fa nga ñëkke deug fo ñëkke ligéy li deug fo ñëkke ligéy li ba xamné carrément légui mën na ko war na ko mën ligéy fo ko ñëkke défé wa non li man fi rek la xoy def fi yépp nak sa xam rek man mom dama bari ay gaay yo xam tane dañoo mëna business comme business bob mo waral li ni yépp comme ni dama daan do dara bi comme li nga wax ni ak pinceau ma waxtana sama ben way mënuma affaire yi dafa am duñ koy doré lo xam tane da ngay mëna xey do 10 darab mais comme li yow bi ñaari darab ngay door wala ben darab ndax da nga fi yag mané ko ah non dem expliquer ma ni ma li da ngay koy doré moy écran yi nga gis non voilà écran yi aussi ligue metul parce que li bo xolé dafa melni c'est fait par ordinateur wa écran wa def nañ ko ordinateur nak mais tamit sa wajori affaire yi bo amul xel deug do ko ligue do ko def ndax ligue wala non ligue yi moko tamit mais man dama lay jox motif bi so mo ñëw dama la motif cœur la bëgg cœur bi dañ ciy bind ci biir cœur bi yaay sama aljana yow la doon wërte gis na la ci biir cœur bi mo nekk ne jox ma bé mo nekk ne ci souf lool dama koy jox cœur bi niko bindal ma lool ci biir cœur bi kon da mel na affaire day bari motif non bari na motif yu bari xol bi lool la ci bind xol sama yaay sama aljana yow la doon wërte gis na la xam nga ci biir cœur bi la ng ko bindé mais dama ñëw niko légui ci biir cœur bindal ma ci loolu cœur bi manako légui da ngay def cœur bo défé cœur nga def fi fleur def fi fleur ñaka wax ñu def waaw ok ndax yow bo yé ndax mom ordinateurum la yor rek mom da lay gënël écran bi rek mais ya na cœur bo xam tane am fleur fi am fleur fi xam nga bi amna cœur ni mais dama cœur def am fleur fi am fleur fi nga bindal ma ci kaw ma mon cœur ma raison de vivre je t'aime xamna xamu jigéñ mom wax yi nexé ñoo lañ ci ñoo mom lañ ci bëgg ñoo ci gis na yu melni ñu koy def ci ay yéré ciup ay bassin bon VIP waaw bassin VIP VIP mëng nga ko def wala VIP waaw ma ngi ci dang koy def non c'est la nek ni xam nga lool il faut nga dem ba am place ok yow nak gaay wala jappalé nga am place non gaay dañ sé wara japp bu baax waaw gaay dañ sé wara japp place bi mom lay wax chaque jour man suma essay ni suma am place légui rek damay mëna défar VIP gis nga ciup VIP ni xamna matériel bu koy liggéey lepp suma amul fuñ koy dooré rek légui duga écran yi moy yam briyan la yam briyan yam briyan VIP yi nga gis gaay diko sensé ni ñun ñokoy liggéey ñun ñoo amna sama gaay dañ koy liggéey écran bi lay dem ñu défarama écran ay écran VIP ay écran carré la dama ñew damay jënd magasin bi ñew tek ko ci door ko ci magasin jarner deuxième choix bi ngay jënd boko jëndé da ngay jënd écran bi da ngay jënd écran ñew door ci lal ko ni bu mak door ni door lepp tek ni ñu gaay VIP ay caro la dañ koy door ma damay dem sama gaay ñukoy door may taxaw ni ñukoy door lepp lañuy door ak mbeuri wala aussi fa la jëm mbeuri quoi comme mbeuri ni ñew jox la ngandi commande soxla ay ki yu bari di nga def mbeuri dañuy bëre ñew mbeur ba la gay fu noné sañi da nga am écran ba la gay ni ñu ko nga am jox wañ nako bëgg na écran ba la gay mu am dessin bi ak li ak ba la gay quoi bu lo nexé sax ñun gaay ñun ñu koy dooré mom may day dem ba bir kër ba la gay buntu kër ga ñu yop fu sun table taxaw xalé yi ndaw yi ku intisat ñu dooré la témer nga dem loolu gëna ci saasi moy da nga ko indi ñun la ni taj dooré la moy bi nga dem day taxaw ci buntu kër mbeur yi diko door bo doré commande paré bo jour lamb ja wala lamb ja ba suba ga dang fay demat di ligéyar lolu encore am xaliss ko ku nek nak ak sa bëss dal ku nek ak sa bëss manam bop yo nak mom ñu dem ci am sen bu mod lo amé ñu dem ci mod lo bu balag amé ñu dem ci balag ay waaw sunu mbeur amna fi mbeur amna fi mbeur sama kër fi amna fi ben mbeur dama ko wara door écran manam mo ramlé wala mom waaw moy sama mbeur waaw da wara bëré naru mbeur la da wara bëré dég mom écran am commande nako da fa wara ñew su ñewé ñoy door ci sét yi seri lamb yep ñokoy do mom écran commande nako mi ngi ñew asi dem nek lu bari lu ki quoi lu bari da ba xamna ñep mëna ci am seri ya dama ay 317 ay 217 dang koy defar mbeur lepp foko liggey fini la koy defare rek yegal ci kaw wer door affaire yi même dara bi suma defare lu bari dama yegal ci kaw wer ci buntu kër gi ma tax ma bëgg ut place bo xam tane damay mëna tok table tok affaire yi mo ñew dama na je dis carrément que ne gaay wonañ baye xel ñu melni ki xamne
dañuy taba taba ñom toku ñu xaar kenn ñu ngi door war xam bo xolé ki mi ngi liggéey ci kërëm donc wana am liw bax bu mëna liggéey pu mëna jappalé famille yam donc batay rek émission taba taba bon lan mo liggéey ce projet wa projet yi mom moy bu wut place mom moy sama premier projet mom fu donné sama lor rek ma sama bop place la bëgg rek pour tek ci affaire yi peinture ak peinturier yi ak post graffiti damay deg lepp dama bëgg mu ñëw ma def ko lek wa légui liggéey bi ban ko té liggéey ba légui la nga ci la mëna apporter liggéey bi wa liggéey bi apporter na ma lu bari mom ndax essay ni mom ma ngi sant yalla bax ma sha Allah ba ndax fu doon essay ni man lima bëgg lepp ma ngi ko ci def ma ngi ci yor sama soxna ma ngi ci yor dépenses di fajj sama soxla soxla bu am ma fajal ko soxla bu am tay man tay ma fajal ko di dimbal sama papa dimbal sama yaay dimbal ni sa wa kër gi yépp ma sha Allah ku ne lo bëgg rek do ne ma li rek suma ci mëne def dara sama def ko ci même bu dé ben lo am rek def ko ci ngir wa ngir yalla jëm Serigne Touba légui ñu bayalé nga tagato ak ñu lé sétane wa Dakar Vision waaw ma ngi tagato nak bu baax di leen wax ni man ma ngi dëkk fi Guédié Waye Baghdad sama numéro téléphone di 77 699 71 32 699 71 32 lolo sama numéro fi Guédié Waye Baghdad ma ngi tuddu Lamine Bey Guédié Waye fi Baghdad gaay yu bari xam nañ ma fi manam képp rek ku ñew lu ngi mën dafa lu mbeug dal ku ñew ñu défar la hein ku ñew ñu défar la darap peinturer la posal la xef posal la wé défar la kaas xam nga défar la barada yi défar la lépp dal di sante bu baax ñi nga xam tane ñoo may jappalé ñamay jappalé nak té xam nga liggéey mo il faut nga am ñu lay jappalé ñi dañuy japp ci liggéey fi ñi di moto lay client sama suñu wa kër ma ngi leen sante bu baax sama soxna yi né fi ni waaw premièrement sama soxna daf may jappalé ci liggéey bi suma amé luma yonné mom la yonni mu yobbu ko ak commande yi mo yobbu prince ay bu démé ci tour yi da fa yobbu sama darab yi di leen ko wan ñom buñ bëggé di ñëw fi ma leen défaral sama soxna mag bi nek fi ni ndaram la tuddu momit fum dem rek da leen di wax sama kër amna ko fay défa darab amna ko fay pose di dawal sama promotion sama yaay ma ngi koy sante sama papa sama tante yi ne fi ci kër gi ñom do job ñop ma leen sante bu baax di sante da sek sama soxna rak la sama rak tamit momi damay jappale ci liggey bi suma amé luma yobbu légui ni darab yama don yobbu légui moko yobbu ba Canada mom da ci japp suma liggey fi da ci japp di liggey bi di xëc ci darab yi di ma jox ci affaire yi di sante bu baax ki nga xam tane moy mam jaara nak koku mom man ngom ño far yag na man ak mom bin faré yag na wa ndax mom bugul lul ma avancer mom chaque jour bu ñëwé rek lolay lol mom lol moy priorité du ñu bu ñëwé togam lu mu avancer war lay wax defal li bo défé le di nga avancer bo défé di nga avancer mom lolam wax chaque jour mara ma ko bon légui lay wax jëndu nga xamantene ñu ngi tok ci mbéd bi xam nga liggéey ñu dam na fenn dafuñ dara lolen di wax wa jëni ñu ma leen di wax ni ñu gor gorlo ndax liggéey mom ya pas de sous métier nit budé xey sax di am témèr sax mo gën tok ci kër xey mom dem outil dara ñeu am témèr sax mo gën tok ndax man mi ni may gisé ni suma xeyé awma drap awma yéré ma peinture damay jaay ay jaaro jaaro persan yi ni may gisé ni suma xeyé defuma dara awma peinture awma yéré damay dem jaay jaaro yi di jaay di ñeu kon ku nek jeune fi rek ci Guédié Waye fi rek mang lay ñaan nga gor gorlu bu baax dem di tawa taba comme niko saway waxe dem di jënd ci bagage yi lepp fi patarsen xam nga ci aray lepp nga fi lo fi liggey rek su mborom mën na la jappalé bo doy am 1000 francs mom mo gën xey di tok ndax liggey mom ya pas de sous métier la tawa taw mo gën xey tok wala nga xey di ñaan ndax ñun ay jeune lañ dañu nek dañu nek fi Guédié Waye Baghdad te liggéey yi bari na may ñaan gaay ñu dem liggéey yi ut dara ku ne jëm am sa yëf bop ndax mom moy priorité nit ki da ngay jëm am sa yëf bop di jëma créer dara am sa soxna am loko yoré yor say waaka yor sa yaay yor sa papa
té ku nek lool ngay ñaan suñu borom am sa xéewal bop quoi ayta mu nekkon sa mission taba taba mo mo suñu ko gëreum bu baax diko sante ndax aussi ken amul temps donc dañu may tam tok fi ci gëdjaway baghdad and ak ñun suñu mission taba taba ñu ngi koy yémé sa bu baax baax ak képp rek ku ñëw fi ci kër gi di wax kene gaay li moy taba taba chaque fois dañu dugg ci kër yi dugg ci ruku yi fep rek fo nek nga nek kuy dor war duñ la baye dañu and ak yow ci li ngay liggéey xamal gaay ke li moy liggéey ya pas de son métier donc ñu dox gaay rendez-vous inshallah à la prochaine inshallah allez merci beaucoup et bye bye wa légui dafa am lu mëna bëggono waxale ben yoon ndax yeen li ngeen def dafa am solo deug la ñu ñëwa da Dakar Vision Dakar Vision dafa am limi def dafa am solo ndax té li ni amna ñoo xam dañ ko soxla ndax man fi ma nek sorina ma ngi bu sama biir kër gën ñew fekk ci ma fi kon yeen Dakar Vision gaay dañ leen wara gëssu bu baax xol leen ndax yeen li ngeen def amna solo kuy taba taba ngeen wër ko ba gis ko gën nako pour gaay xam ko lolu dañ leen di ñaanal télé bi nek télé yi gëna kawé ñepp lañu wër han kuy jaay gëtték kuy jaay ndox ak ñepp lañu sét pour kon gaay kën ya pas de son métier waaw no yeen limeneen ñaanal mom moy sum borom yok télé bi rek bamu nek bamu bok ci télé yi gëna mag ci aduna bi waaw télé bi ya na doon télé yi gëna mag ci aduna bi ndax yeen li ngeen def ni amna solo trop content na ci yeen ma ngi leen sante bu baax di leen gëreum di sante mam jaara bu baax mom japp na ci combat bi waaw ok merci beaucoup mu nekkon taba taba da ngeen def